mel ni gis nañ Abbé André daa dee def benn poste bi mu defee poste bi coow li ne kur ci pénc bi noo jàngatee coow li nga xamante bi xew na jaroon na coow li yëpp wala jaru ko nan ban noo ci sa gis-gis ci li nga xam ne mi ngi ci pénc bi. waaw jaroon na ko nag wax dëgg yàlla ndax maanaam ni mu demee la. li mu demee. ba si monsieur le premier ministre président Ousmane Sonko dafa toog. daal di wax lu concerné maanaam mbirum jàngaleem école. nga xam ne France la doon waxal. parce que li mu doon wax nekkul lu mu léebu nekkul lu mu làkk dafa wax ne France ci boppam nga xam ne kon tudd na ab dëkk. bu ñu xam. waxut France entièrement may def ne école ya kon dafa tudd France tudd école maanaam tudd dëkk bu ñu xam tudd mbir mu ñu xam. wax fa ne dañoo topp xale yi maanaam dañuy am loi yu ñu fa tëral yoo xam ne ci wàllu njàng la. waaye loola nag danañ leen ko nangul. ndax foofa seenum réew la. waaw waaye fii nag suñum réew la ñun duñ ko fi nangu. te France am fi lu mat fukki école ak juróom-ñeent. yu ma xam. fukki école ak juróom-ñeent 19 écoles yoo xam ne ajuwul ci état du Sénégal ajuwul ci église catholique ajuwul fenn état France moo ko moom. pour fonctionnaire am yi nekk fii seen i doom. ak nationalité français yi nekk fii seen i doom looloo tax France def ko fi. ñoom nag bu fekkee dañoo bëgg a nekk ci réew mi. waaw ba noppi duñ nangoo réew mi àtte leen waaye dañuy dem abbi ay àtte France. vraiment loolu njiit lu am fayda du ko def. waaw te lu mel nii jugoon na fi 2009 ci jamonoy Ablaye Wade. jugaat fi 2019 jamonoy Macky Sall bu ci nekk rek maanaam nguur gi da cee yay ñu yor école yi. su ñëwaatee mu jugaat tey vraiment day nekk leneen loo xamante ne dafa mat a wax. waaw benn bi ci des mooy maanaam abbé bi nag dafa juum. dafa juum te lu rëy ba noppi def loo xam ne maanaam kenn mënu koo dindi ci yëfi dof. mooy nit ku wax lu mel nii nga xam ne waxut ak ab église. waaw waxut ak pas-pas waxut ak kenn waxut sax lu la jege. nga jël wax ji non seulement waroo koo tontu mais boo demee ba koy tontu sax nga am honnêteté tontu ko ci li muy wax mais daf koo jëlee ci terrain boobu dem yóbbu ko ci terrain ngëm-ngëm. ak terrain yeneen yoo xamante ne su ma décortiquer discours am bi ñu bari danañ ci xam li mu bëgg a wax. loolu nag maanaam dafay mel ne sax ñun France kon dañuy mujj gën. voilà parce que bu fekkee en tant que abbé France lu ñu leen mën a waxal loolu ab loi la bi ñu ko bëggee def. ñoom dañoo am courage su dem def ko loi. waaw di ko wate moom bu fekkee dafa gis ne loolu dafa bëgg a dox Sénégal. moom kay nañ dem wut ab proposition de loi yóbbu ko Assemblée nationale ñu wate ko mu nekk loi ñoom loolu la ñu waroon a xeex. mais waruñoo nangu maanaam loi di ko tere ba noppi. ñoom ñuy xeex pour di ko def. nit loolu day wane kon. maanaam mu ñàkk respecté ay loi te nit moom maanaam boo respecté wut ay loi rek. loolu dafa am leneen lu muy wane ci sa jëmm mooy mënoo nekk nit ku mat. loolu laa ko bëggoon a loolu moo tax mu mat a wax ba pare dafa am lu ci mat a am wax mooy tontu li tax mu am solo mooy Ousmane Sonko dañ koo fal. waaw fal koo xam ne yaakaar lañ am ci moom mu war a réformer lu bari. su fekkente ne daf na laal dara am lu mu wax rek. ay nit jóg tiital ko. waaw wala ñu jóg xupp ko xas ko te peuple bi nekkuñu force taxaw ci ginnaawam. bu subaa bu ko kenn xaar ci yeneen réforme yi. peuple bi dañ ko war a wan ne ko. tànk yaa ngi ci yoonu njub bi ñu woo. waaw ku la laal. peuple bi foofu lañ war a taxaw peuple bi loolu lañ war a taxaw moo tax kenn ku nekk. war ngaa jóg taxaw maanaam soutenir ci Ousmane Sonko. ba mu yëg ne. malgré que li muy song même bu doon leneen lu ñàng lu mel ni góor jigéen wala lu mel ni lobby. leneen dina yëg ne moom lu mu tàng peuple bi duñ ma war ñu ngi sama ginnaaw. ñu ngi ci ginnaaw loolu moo tax yu mel nii. maanaam tontu ci dafay am solo. loolu taxit vraiment looloo tax ma bëgg cee am lu ma ci wax. li ma ciy njëkk ma doog a nag ñëw ci tontu li daal. abbé nag dafa ñëw indi lettre boo xam ne vraiment lettre bi. dafa bëri ay décès nag. dafa bëri ay décès lettre bi waaw ban yan décès la. maanaam encre bi bu doon tane këyit bi ak basang la damay wax ne li nekk ci kaw basang gi lépp ay décès la. waaw dafa kii wut daal si luy sewut maanaam ay wax ju ñaaw ak wax yoo xam ne boo ko toppee dëgg-dëgg li muy indi li muy wax dafa liir parce que dafa ñëw wax ne. Ousmane Sonko tudd ko fenn nag. waaye dafa am baat bu muy utiliser na ko ñu bëri bàyyi xel. mooy dafa wax ne maanaam seen politicien. waaw maanaam nouvellement promis. mooy yow politicien bu ndaw bi nga xam ne bërki démb lañ la promis mooy yow faluñ la daal. maanaam dañ laa may promotion rek pour nga toog foofu. waaw foofu boo ko dégloo dëgg. wax na ko ñetti yoon ci biir lettre bi kon da ngay xam ne loolu lu ko ñor la. mooy li opposant yi nga xam ne opposant yu baaxut yi sax opposant yi baax sax. bëgguñoo dugg foofu. waaw waxuma la ak nag kilifa ak diine gu baax.
mooy di jaxase entre Sonko ak Diomaye. loolu la ci jublu ci kàddu googu. loolu la ci jublu waaw parce que dafa ko bëgg a wan ne ko yow faluñ la Diomaye lañ fal. yaruwoo gi nga dégg mu di ko wax am na fu muy wax ne sunu école yi ñu yaru rek lay génne. parce que dafa bëgg a wax que ne Bassirou Diomaye dafa jànge ci école catholique. yow jànge woo fa moo tax yaruwoo. comprendre nga. loolu la bëgg a wax. yooyu la ci bëgg a wax. dégg nga yooyu yëpp boo ko xoolee da ngay xam ne moom livre bi li ci nuru sax lu jëm ci diine yëpp boo ko teelowaatee ci politique la jëm. moom dafa def loo xam ne même opposant yu baax yi. waaw ci nekk ci réew mi am dignité sax. rus nañoo nekk di tàqale ñaari nit ñoo xam ne xamoo fañ ànde xamoo ko. waxuma laa nag nga sol mbubbum diine. waaw di woote woo làbbe ba noppi di nangoo tàbbi ci loolu. léegi première li ma koy njëkk a wax mooy dafa bind lettre bi maanaam première mooy adresse bi mu adressé lettre bi rek daanu la. mooy bu fekkee daf ne politicien bu ndaw bi. waaw Ousmane Sonko moom même bu fekkee politicien la. waaw du doon bu ndaw moom. du doon bu ndaw. waaw alda maanaam buñ ne woon abbe ci sa dund. génneel ñu politicien bu gën a mag Ousmane Sonko. ci tund Afrique gii. waaw du ko génnee. waaw kon nag koo xam ne dafa màgg ci politique. bu fekkee politicien la politicien bu màgg la. ba gisoo ko gën a ngand. boo ko jëlee ba koo def bu ndaw dañ lay laaj ana bu mag bi kon. kon moom dafa juum. waaw ci loolu. mi ngi mel ne nga dem fekk maire bu am 80 ans. ngay xool ko jàpp naan ko jànq bi. dinañ xam ne say bët a baaxut waaye kii du jànq. dégg nga kon labbe xàmmeewul bu mag ak bu ndaw. waaw deuxièmement mooy dama koy wax ne ko Ousmane Sonko bu doon politicien du politicien bu ndaw. mais da dul politicien. du politicien lan la. lan la mooy Sonko mu jaddit la. mu jaddit jaddit mooy lan. mu jaddit ci arab mooy yeesalkat. yeesalkat. waaw yeesalkat li tax ma wooyee ko nag. nekkul lu ma ko wooyee par sama bakkan. waaye dama delluwaat ci ay textes yoo xam ne yonent bi salaay salaam moo ñu ko fi bàyyee. muy yan. mooy yonent bi dafa wax ne téeméeri at yu nekk. dafa am kuy feeñ. ci mbir yeesalaat ko. kuy feeñ ci mbir yeesalaat. yeesal mbir ma. téeméeri at yu nekk rek mu jaddit bi dina feeñ yeesal mbir mi ba mu yees. waaw Ousmane Sonko bu dul mu jaddit moom ci boppam. waaw maanaam Pastef moom day nekk mu jaddit. Pastef day parti nekk mu bi jaddit. kon parti mu jaddit la. li tax ma wax ko mooy dama jël politique Sénégal kañ la judd. waaw kañ la Sénégal tàmbalee politique sénégalais. mi ngi tàmbali le 4 avril 1914. 1914 ci la sénégalais njëkk a yëkkati loxoom. waaw dem ci bureau dugal ay këyitam daan ne damay nekk candidat pour jiite. 1914 boobu ci la njëkk a fal doomi Sénégal. 1914. waaw muy Blaise Diagne. jëlal 1914 ba 2014 ñaata at la. ba 2014. ñaata at la. 1914 ba 2014. 100 ans net. 100 ans. Pastef judd. kon Pastef mooy bi judd. waaw pour yeesal téeméeri at yu yàqu yi. kon bu ma newul Sonko ci boppam mu jaddit la. waaw kon Pastef moom ku bañ na Sonko mu jaddit la kon Pastef moom mu jaddit la. te boo ko weddee da ngay daal di mën a jàkkaarloog texte bi ma wax ci Yonent bi salaay salaam. waaw Abbé li ko war li mu war a xam mooy li boole Ousmane Sonko ak politique. mooy politique dafa tàmbali 1914. waaw ba 2014. waaw Ousmane Sonko xool réew mi. xam ne réew mii kat dafa yàqu. te feebar kenn du ko faje li maanaam problème kenn du ko résoudre même problème bi. politiciens yi ñoo yàq réew mi te du ñoom ñoo koy defar. waaw mu max na woone réew mi feebar na mu dem bind ko moom ci xam-xamam mu dem beru na le gëstu garab buy faj. indi ko ne réew mi seen feebar bii dal seen réew mi garab gii mën na koo faj. ñu nangul ko. waaw daal di koy jox réew mi pour mu faj réew mi waaye 1914 ba 2014 téeméeri at wala ba 2024 téeméeri at kenn du génnee parti politique bu nekk ci réew mi buñ ne Ousmane Sonko milité na ca kenn du génnee parti politique bu nekk ci réew mi buñ ne Ousmane Sonko ma nga doon réunion ak ñoom. kon bu fekkente ne da doon politique benn parti boo ko mën a dugal ba naan politicien la amut kon du politicien waaye li ko indi ci ëttu diine ji mooy mu jaddit gi mooy dafa ñëw pour yeesal ko. moo tax mbir mi demee ni mu demee te nag dinaa wax moom comme abbé la xam na dara ci yàlla. mooy koo xam ne loo xam ne 1914 la tàmbali. waaw da nga ciy gis chiffre 4 soo ko ñëw judd 1974. 1914 1974. waaw syndicat nga am ko 2004. am parti 2014. jël réew mi 2024. waaw 4 yooyu nag 5 la
maa ngi koy bàyyee abbé en tant que abbé dina xam lan la yàlla làq ci biir. kon Sonko boo ko bëggee tudde politicien du ko te bu doon politicien du doon bu ndaw. mu ñëw daan ne ko ñoo ngi lay wax ne nga yaru parce que yar alali buur yi la ak ñiy jiite. waaw waaye dafa waroon a jiital ne alal yar balaa muy nekk alalu ñuy jiite. waaw dafa nekk alali nit yàlla yi nga xam ne. dañuy woote woo yàlla bay wooye seen bopp abbe. fàtte gi mu fàtte ne. waaw balaa ngay woo ab njiitum réew ci yaru. waaw abbe bi moo ko war a jiitu ci yar. moom waxul ne nit yàlla yi dañoo war a yaru de dafa wax ne yéen nit yéen politiciens yi da ngeen a war a yaru. fàtte gi mu fàtte boppam nag moo tax mbindam mii boo ci doon wërub yar doo ko ci gis. mbind mi waaw ab yar amu ci. parce que li tax mën a yar amu ci mooy nga jàkkaarloo koo xam ne politiquement dafa nekk koo xamante ne sénégalais yi fonk nañ ko. waaye ñaareel bi ci des mooy dafa nekk premier ministre u réew mi. nga taxaw naan ko yaruwoo yarul. jàpp naa ne kooku dafa xas peuple Sénégal bépp. ñoo mën a daje yar fal ko yaruwut kon peuple yooyu yaruwut xanaa. waaw parce que Sonko am na nooy waxeek moom waxoog moom peuple bi ngay waxal. kon foofu li muy wane mooy nit bu fekkente ne da ngaa ñëw ci kër. fekk fa baay ak doom. doom ji baay bi def lu juunu xëy na. même bu ko defee mu ne ko baay ba mu ne ko waaw mu ne da ngaa war a yaru. yow boo déggoon wax jooju. bul xam doo laajte lu baay bi def de. li ngay njëkk a lijjanti mooy ndax gone gi yaru na ba noppi. fii ne abbe moom bu naan Sonko bu naan premier ministre réew mi da ngaa war a yaru. waaw balaa ñoo laaj kii ndax yaru na moom dañ koy laaj moom ndax yaru na. ndax li mu wax moom d'ailleurs yaru. waaw moom mi ko wax. d'accord bi ci des mooy daf koo wax ne ko da ngaa war a noppi parce que dénkuñ la diine waaye dañ laa dénk école yi dañ laa dénk semence bi dénk la vie chère dénk la affaire maanaam xëyum ndaw ñeeg yooyu. waaw waaye abbe dafa mal honnête foofu. man sax maa ngi wax abbe rek andi rek Latir Ndiaye. waaw parce que abbe dafa xaw a nekk turu kilifa. waaw andi rek Latir Ndiaye dafa mal honnête foofu parce que bi mu nekkoo dañ laa dénk semence. waaw dañ laa dénk vie chère waroon na ko ne dañ laa dénk école yi. waaw ci la waaw li ko dénk semence bi. dénk ko vie chère bi moo ko dénk école yi. mais lim ñemewul mooy. waaw nit luñ ko dénk nga ne ko doo ci wax waaye man miñ ko dénkut maa ciy wax. jëfi njóobeen jooju la ñemewut. moo tax bi mu nee vie chère. waaw sëñ bi Njaay la sant mi xam na. waaw jëfi njóobeen jooju la ñemewut moo tax mu ne ko vie chère lañ la dénk. dénk la affaire semence. ba noppi nag wuute wax ne ko dénk la école yi. wax nag nit ne ko liñ la dénk bu ci wax waaye man mi ko dénkut maa ciy wax nag foofu moom wax dëgg yàlla loolu yëfi njóobeen la. li ci des mooy mu wax bu xaw a salte tuuti nag mooy wax ci affaire sa pantalon. xam naa mbirum Sowét Bouté lay wax. waaw ci tuuma yuñ tuumaaloon Ousmane Sonko ci lu mel noonu. waaye loolu abbé dama koy wax ne ko loolu mbirum yàlla da koo dencal gaañu baax ñi. muy tuuma waaw. bu mu fàtte ne sunu yaay Mariama. dañ koo tuumaaloon. lu mel noonu. waaw bañ ko tuumaalee suñ borom ci boppam daf koo setal. ba mu set wecc yàlla wàccu fi taxaw yorog basang yorog bale di ko setal de. dafa def ay fee yoo xam ne ñëpp xam nañ ne. dafa am lu yàlla def loo xam ne ñëpp xam nañ ne. lii du dëgg. waaw waaye malgré que bi yàlla defee loolu ba noppi. am na ñoo xam ne seen xol lëndëm na ñu dencug naafiq. ba fii may wax ak yow. dañoo taxaw ne Mariama yàlla setalagu ko. nan moo tax duñ ko gis mooy seen naafiq. waaye Ousmane Sonko de bañ koy tuumaal. lañ ko tuumaaloon booba ak tey jii. li fi xew. te lépp yàlla teg ko muy li koy setal. borom xel yëpp ak borom xol yu leer yëpp xam nañ ne set na. yàlla moom abbe bii monsieur André Ndiaye mi. bu mu bokk ci borom xol yu lëndëm yi nga xam ne. duñ nangoo gis defu yàlla. ci buy setal mbiram wala buy taqal mbiram. day bëgg a rester rek. di gëm-gëmlu liñ bëgg a gëm ci nit. loolu noonu la demee. bi ci des mooy moom li muy def. mooy bu fekkee dafa jële mbir mi ci mbirum diine. mel ne lu koy jëlum mbirum politique bëgg koo galgal yóbbu ci diine dafa xoromu tamit li mu def foofu mooy dafa wax Sonko ne ko yow da ngaa war a noppi. ci diine. parce que dénkuñ la ko. ñu ne ko kon de Sonko noppil ndax yow doo nitu diine. kon monsieur André Latir Ndiaye yow ñëwal nga wax ndax yaa yor diine ci. mu ñëw defar micro bi ba mu njëkk daan ne déclaration politique générale daan ne. gatsa daan ne mbënn mi non inondation kii bi mbëkk mi. naan Sowét Bouté
li muy wax ni yow lan moo lay wan ne moom kilifa diine yi wax. ah loolu de politique la. politique lay def maanaam moom dañ ko ne daf ne Sonko noppil ci diine ji. waaw te wax ci politique kon ñu koy xaar ci diine moom mu ñëw di wax ci politique. loolu la def léegi nag di ko wax ne ko. waaw yeneen yi nga xam ne du ma ca yegg nag. jëru ko mooy fii Sénégal. waaw dafa am lu fi am. muy jongante boo xam ne diggante catholique ak musulman la nekk. musulman yi dañuy wax catholique yi dañoo yaru. waaw catholique yi di wax musulman yi dañoo tolérant. te loolu nag du moom mii moo koy yàq. mënu ko. waaw parce que tey Senghor. waaw Sénégal ba fi Senghor di ñu jiite li ëpp ci réew mi. boo doon jël téeméer bu nekk maanaam benn chrétien benn catholique nga ciy fekk. waaw pourtant jullit ñoo dajaloo fal Senghor. mu jiite leen pendant 20 ans. waaw ñu toogaat lu mat 40 ans. pourtant élection yi ñu génn. moins 5 rek Guy Marius Sagna mënoon naa nekk suñu président. waaw te booba catholique la. kon su fekkoonte ne dañoo nekkoon ci logique gu léegi Senghor kat dañoo rëccoon waaye rëccu nañ leen ñu doon jiitale. kon Guy Marius du fi xalaat. bay mën a nekk lii Omar mii bokkoon na ci ñi nga xam ne buñ ko bàyyi woon Guy Marius Sagna nekk président Sénégal. waaw dégg nga kon. loolu du lu jullit ñi defoon ci Senghor rëccuwaat ko. dañ koo resté di gëm na ñun réew mi. luwaay réew mi ak doxalinu réew mi xooluñ ci kuy sa ngëm-ngëmu diine. dañ ciy xool ndax man nga wala mënoo. waaw kon nag abbe na ko xamee noonu. bi may jeexale nag mooy dama koy laabiire. muy laat Sonko bi mu toogee de gis nañ fi ay lobby. gis nañ fi ay